bu loolu jàllee rek mu tegoo ci ak jaamu yàlla loo xamante ne nii maanaam day mel ni ca ñiy dëkk ñee nga ko doon dégg maanaam koo xam ne amul benn waxtu way sàkk man de dama daan seetlu ñaare su ma tëddee di néegam di nelaw 4 heures du matin moo may yee booba nag gën damaa doon gone lool sax boo ki njaareem la woon am na ci bis boo xam ne sax lu yéeme da cee am ndax damaa tëdd ak moom ak ku ñuy wax sëñ Cheikh Bintou Fall tey jii mooy xalifa sëñ Modou Ablaye Fall 4 heures jot mu fëgguñu nañu jóg leen waajal julli gi sëñ Cheikh Bintou ne ko man ma def Baye Fall sëñ bi ne ko ñun ñëpp ñu day Baye Fall waaw nga xam ne kon mbokk sa diggante sëriñ bi ak sëriñ Modou Ablaye ak sa diggante yow sa bopp ak sëriñ bi mën nañ ko seere lu bari sëriñ Modou Ablaye dalaa jëloon jox la sëriñ Mor Mbaye Cissé ngay jàng ci daaraam ci njaareem kenn ku ne xam ne tamit diggante sëñ Mor ak sëñ Saliou donga yi tamit niñ meleen ci moom te sëñ Saliou dalaa gën a si njaareem at mu jot maa ngi fàttali ko genn guddi goo xamante ne nii maa ngi yow mii ñoo fanaan ci néeg sëñ Saliou ba set mu jël torse bi teg ñu ko nañu jóg leen jàpp te julli ji xam naa fàtte nga ko nga ne ah man Baye Fall laa du ma julli sëriñ bi tamit safoo la woon lool am kóllëre gu rëy gu dox sa diggante ak moom sëñ Saliou Mbacke sëñ Saliou sax day wax ne dafa yéene woon sëñ Moustapha Diom mi ma àndal tax tey seedale gi suñu borom dogal na moom laa àndal ñëw sëñ Saliou dafa ne woon dafa yéene woon jël la yóbbu la ko daaray tërbiye ya waaye ba caag mu ne nag ginnaaw yaa ngi sëñ Modou Abdoulaye nekk fa njaareem foofa boo fa nekkee mel na ne ci moom nga nekk kóllëre googa nag nga jàpp ko ginnaaw bi am na loo daa fàggu di ko indil xaw ma fàtte nga ko xaw ma fàttaloo ko muy ak lem goo xam ne da nga ci daa sonn lool di ko wuti Casamance di ko wuti jawbe di ko wutlu fu nekk lem piir di ñëw seer sëñ Saliou di ko koy indil ba am benn bés nga indil ko lem nga mu am lu mu la ko déy loo xamante ne ni yaakaar naa loola ku ko sëñ Touba wax sam xel war a dal ñi nga àndal tamit seenum xel war a dal kon boog yéen ñi nga xamante ne nii sëriñ Modou Abdoulaye Fall dafa liggéeyal sëñ Touba bu liggéey bu ñëpp seere jógee fi wutal fi sëriñ Cheikh Bintou mii na ngeen dalal seenum xel ndax sëriñ Cheikh Bintou am na ngërëmal sëñ Modou Abdoulaye waaye am na ngërëmal sëriñ Saliou mi nga xam ne moo fi nekkoon di sëriñ Touba mu wér a wér a wér a wér kon boog yéen ci ngërëm ci biir ngërëm ngeen nekk sëriñ bi nag foofu doy naa yem xanaa di sant ñëpp di la gërëm di la ñaanal yan bi nga xamante ne nii suñu borom yan na la ko suñu borom wayefal ko toy ba lépp lu sëñ Modou Abdoulaye yéene woon ci njaboot gi nga mottali ko njaboot gi tamit suñu xel dal na ki ñoom taalibe bi tamit seenum xel dal na ki ñoom ndax lii ñu fi wane léegi kat xam nañ ne kuy taxawal mënu koo def ku ñàkk a nekk ndigal mënu koo def kon boog li nga xamante ni yoroo seen maam santaane wal may yéen a ngi ci kon boog ñu ngi leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu